waaw xam nga di ñaanlu sama wujj bi yàlla na loolu moom fexe ba bañ a am wujj moo ko gën. Bu fekkee waaw am na man am na darab yu may defar yoo xam ni bu fekkee mosoo am wujj su ma la ko defaralee kooku man rek maa koy defar Sénégal xam nga nee naa la dem naa ba Inde jàng fa xam am na drap yu may defar ak ay crayon yoo xam ne ci bët lañ koy def soo ko lalee nga tëdd ci ak yaag sa borom kër du ngeen masa am wujj te li ci gën a garaaw tant que mi ngi yeewoo ak yow ci drap bi da lay xëy di la gën a bëgg. moo gën ngay rey moom daganul rey yàlla rek ko yow bu dee ki nga xam ne mosul am jëkkër célibataire bi ñëwal ñu defaral la ko rek nga passé la ko del xëy di rombante góor ñi rek léegi nga dajate ku baax ku jullite ku la mën a yor la insha allah te doo ko sàkk non lu wér laa leen wax waaw am na yeneen ak yeneen yu ñuy defar xam nga darab boobu tamit bu la fekkoon nga am wujju buñ la ko defalee dootoo amaat beneen wujju te li ci gën a garaaw bu fekkee da nga am jafe-jafe am doom garab boobu am na téere bu ñu koy booleel jox la ak saafara boo xam ne dañ ciy naan di ci diw sa biir bi nga wax ñu tamit doom bi nga bëgg lu garaaw laa lay wax ni soxna si wax ñu doom bi nga bëgg bu dee góor la wala jigéen ñu ñaan ci yàlla nag mooy maye xam nga li ma jaaxal ci africain lu tubaab bi wax mu gëm ko tubaab dana toog fële jël sperme boole koo jox ko beneen jigéen mu jur kii tubaab dana toog fee dala tamit xool ne la jigéen ngay am te doo ko weddi mais lu nit ku ñuul ki wax mbaa nitu yàlla bi wax ñu sikki sàkk ko te moo ne nitu yàlla bi la muy gis ak di ko xam ak di ko yëg tubaab bi du ko xam du ko yëg ndax lii direct ci suñ borom la te lële ci ay xam-xam yu ñuy naataable rek la mën naa am mën naa bañ a am su ko defee nañ delloo lépp ci yàlla dara amut wala mënta am gàtt xam-xam rek la neel xaw ma waaw waaye dara mën amul moom wala mënta am kooku gàtt xam-xam dëgg mënu ko weesu su ko defee li ñuy wax tamit foofu la sukkandikoo dara boobu suñ la ko defaralee jox la ko ñaanal la nag parce que man mayoo ma yàllaay maye man moom loolu dama koy wax su ko defee ñaan ci yàlla yàlla suturaal ñu ci bu dee ay seex la yàlla dimbil nañ ci ñu ngi koy def di ci gis bu dee benn doom la bu góor ñu fasal la ko ci yàlla ñu ngi ci suturaal bi dee doom bu jigéen la yàlla ñu ngi ci suturaal dara boobu tam day def loolu waa kay incha allah